ba sama yaay amul dara man li ma dund ci àddina man loolu dafa mënoon ñaw ñu liggéey ko biñ ko liggéey sam papa xel mi dem bi xel mi demee man la doon àndal man Mame Ndiaye Savon sam papa danaan jàpp sama loxo ni ñu ànd man ak moom palaasam yëpp tëj muy souffrir guddi di souffrir bëccëg moo tax bu nit ñi naan dafa bëri tiitar dafa beew dafa réew ay ree damay jàpp sam papa man la daa àndal ba xelam demee di ànd ak man guddi di ànd ak man bëccëg may ànd ak sam papa mu jóge nit ñi waa koñ beeg ñëpp di daw sa mbaaj naan ko kii di ànd ak doomam ji te xel mi neexul ngeen bàyyi ko muy ànd ak moom guddi di ànd ak moom bëccëg mën na ko sànk wala mën na ko rey ci mbalitu gunaas la ñuy dem dugg na fi non man li ma dund dafa metti de moo tax nit ñi bu ñu taxawee di ma giseel mbaa di ma wax lu bon ay reetaan daf may jàpp sama papa day nekk ba mu nekkee raffinerie mbaaw koor man maa fa daan nekk ak sama papa raffinerie mbaaw boobu xoolal ay 12 ans laa am ay 13 ans nekk xale di paas chaque jour raffinerie mbaaw di fa fekk sama papa bu ma demee fekk ñu jéng sama papa may jooy bay daanu ay crise man seeka li ma dund dafa metti ma chérie moo tax jamono ji damay dund lu neex nit mënu ma def ci sama àdduna lu ma naqari man moo tax nit duma xamal dara imagine xale bu am 12 ans yaa papaam xelam dem may dem raffinerie mbaaw di fa nekk ak sam papa ñu ne tane na tanewut man lay àndal su ma koy expliquer du question yërmande moo tax wala ngi man amatuma ku ma yërëm sama àdduna man kenn du ma yërëm ndax yàlla teral na ma pare lu ma dundoon man dama tarbiyu sama baay man damaa tarbiyu sama baay tarbiyu sama ndey loo tax lu ma am du saas ci man mérite la sam papa danaan tëdd ba xaaju guddi dafa maa bëgg man lay ñëw jël si ma yor glacière ñu ànd man ak moom xel mi neexul suñu demee gunaas la ñuy toog ci mbalit ma mu jugi ñu daal di koy jàpp yóbbu ko raffinerie baaw su ma ñëwee fekk sama xarit yi ci koñ bi di lido damay toog di lido waaye damay jékki-jékki saa jooy ñu naan daan wéet dama daan wéet di dund naqar dama daan dund naqar 24 heures sur 24 damaa wéetoon aw ma woon kenn wéet am naqar yoo xam ne yi nekk sama xol moo tax léeg-léeg internet bi ñu toogee di ma bind ay négatif di ma wax lu ma naqari su ma ko xoolee damay am léeg-léeg lu ma naqari mais léeg-léeg du ma naqari au fond du ma naqari parce que fi ma jàll moo gën a metti nekk xale am 12 ans sa papa xelam dem nga nekk ak moom raffinerie mbaaw mu metti ngay paas di dem di ñëw buntu Pikine laa daan wàcc di dox di dem sama papa bu ma ñëwee su ma fekkee ñu jéng sama papa su ma ñëwee damay jooy man li ma dund samay mbokk sama raq yi sax dunduñu ko ndax ne ñoom daanuñu dem sax sama papa ma nekk taawam sonnoon di dundul ay naqar di dund ay metti yu gën a metti ci àdduna moo tax léeg-léeg bu réew mi taxawee man di ma waxal wax bu ñaaw wala ñuy toog di wax naan dafa def nii man damay xalaat moo tax jamais surtout dama naa maa tay baatu maa tay bi duñu xam en fond fan nga ko jëlee mais da lay naqari xam nga lu tax mu lay naqari parce que da ngay xalaat yow bi ngay dund lu naqari ñoom gisoo leen woon bi ngay sonn yow gisoo leen woon bi sa papa nekkee ci ay jafe-jafe yow gisoo leen woon tey yow ñoom ñu toog taxaw yow di mën di wax si yow ay n'importe quoi lu nekk ñu la koy wax te yow xamuñu yow lan nga dund en fond ba yàlla indi la fii tey man lii ma dund ba yàlla indi ma fii dama kaa mérito man damaa mérito lii dama kaa mérito àdduna bu ñu taxawoon di xeex Mame Ndiaye Savon barke Seydina Muhammad mënuñu ci man dara sama papa damaa ñaanal sama yaay damaa ñaanal ndax sama yaay tey fu mu mënti nekk si àdduna tey man maa tax mu kontaan man maa tax mu reetaan kenn nawloowu koon kenn respecté wu ko woon mu sonnoon benn mboqam musu ko fekk man ma nekk xale di daw di liggéey di indi sama yaay di daw di liggéey musuma ko sonal ci dara folie de jeunesse nag am na ku ne am na looy nëbb ci sa àdduna loo xam ne tey daf la metti daf la naqari mais Sénégal nañu bàyyi di juger doomu aadama dama dugg démb ci internet bi gis ñu naan waaw non sens yi génn di wax naan yaayam mu yóbbu Dubaay kii moo tax wanewu moo tax ak defante man kan laay defanteel man kan laa war a mën a defanteel ba yóbbu sama yaay Dubaay man sama yaay dafa sonnoon dafa war a dund bànneex man sama yaay dafa dundul woon lu neex
sama yaay bu ngeen ko fekkoon bu muy sëy da ngeen ba muy sëy buun da ngeen koy yërëm lal bu baax sax amu ko woon tapi bu baax sax du ko am te yàlla dimbali ko ngeen ne du bég du reetaan léeg-léeg nit ñi dañ may woo Mame Ndiaye Savon sa yaay mi nekk si internet bi di vidéo di def nii tere ko affaire man leen terewuma ko dara sama yaay li ko raw lay dab ndax tey da daan toog gis ku sanca ba jekk mu sóoru sol cuubam muy ñaan yàlla kañ laay mel nii di ñaan yàlla kañ laay mel nii di ñaan yàlla sama kii kañ la di rêve lii te yàlla dimbali ko doomam yàlla may ko tuuti lu ko saf lay def lu ko neex lay def l'essentiel daal moom du ngeen ko gis su yëfu yu ñàkk fayda du ngeen ko gis fu ngeen ko dul naawloowee mais mi ngi ci këram toog sama yaay buy vidéo këram lay toog sama yaay buy vidéo néegam lay toog sama yaay ci këram lay toog demul fenn moom tamit parce que da daan toog di rêver man kañ laay mel nii te yàlla dimbali ko bàyyi leen ko ngir yàlla ak yonent bi mu xàppi samay xarit laa la wax dañuy ñëw ba sama dama sa yaay waaw ñi fee laa toogoon sa yaay day vidéo chaque minute ma ne ko nee leen ñooñu ñu lijjanti seen ndey nee leen ñooñu ñu lijjanti seen baay ñu lijjanti ñoom seen problème ñun dañoo judd ci pauvre yaru ci pauvre màggee ci pauvre juddu fekk ci pauvre bi fulla ak fayda ak personnalité ñu ànd ci ak ñoom ba nii ñu toogee sama yaay day vidéo sama yaay day TikTok sama yaay day def lu ko saf parce que da ko daan rêvé te musu ko woon a am te yàlla dimbali ko wàcceel ko li mu doon xalaat dépense bi mu doon daw njabootam gi mu doon sonn te yàlla dimbali ko day vidéo day def lu ko saf nañ bàyyi jàmbur Sénégal na dafa naqaree wax ñoom dañ lay gis te commencé la juger sama yaay ñun ñoo tëj commentaire lu ne lañ ko daan wax lu ne lañ ko daan wax buy ñaanal ay doomam du ngeen ko fekke ndax fii ndey ju toog sa doom nekk ci ay situation di nga toog ñaanal ko ndey dong la doomam di nekk ci situation mu bàyyi li muy def toog di ñaanal doomam kon bàyyi leen nit ñi ñu xàppi bàyyi leen nit ñi ñu dund bàyyi leen nit ñu non sens yi bàyyi leen ay wax fexal leen gi Mame Ndiaye def ngeen def ko jéem a bégal seen ndey mbaa ngeen bégal seen baay misaal bi mën na bañ a sori ku ci nekk sa bopp doy na la misaal Mame Ndiaye li muy dund ci àddinaam lu mu dund mbégteem yi muy dund mettit la ko njëkkee ba muy metti gisoo leen ma woon xamoo leen ma woon tey yow dangay xool ña la xeeboon ak ba muy metti ña la doon bañ a faale ak noo sent yi la doon bañ a lijjanti tey ñoom ñooy toog di la lijjanti tey yow ñooñu ñooy toog di la lijjanti dangay toog ñooñu ngay toog tey ñu di la lijjanti mais may leen nit ñi jàmm may leen nit ñi salaam réew mi ku fi nekk di nga lekk ba suur di nga naan ba màndi li la war danga koy def Mame Ndiaye Savon day defante day tiitaru moo tax mu jël yaayam yóbbu ko Dubaay yéen a manqué yéen a ñeme yàlla man kan laay defante ba paasum Dubaay ak ni mu seeree tëdd hôtel Dubaay ku ne xam na ni jamono juñ toll hôtel Dubaay dafa seer kon Mame Ndiaye kan lay defante mais arrêté leen damay direct xaaral ma pare su ma paree naan avocat noonu la àdduna moom ñii dong la waaye réew mi boo ci bëggee nekk dangay nangu tuuma dangay nangu wax ju ñaaw man Mame Ndiaye Savon li ma fi bàyyi ba tey sama secret du sëriñ du dara xam nga lan la nangu tuuma luñ ma wax ma assumé Mame Ndiaye ku may séntu ci gaalu xaj doo ma ci fekk may lekk Mame Ndiaye nii la mel je m'en fous l'essentiel daal le problème qui se pose mooy yow wool borom abbaye quoi kii yabaate na de ku may séntu ci gaalu xaj doo ma ci fekk may lekk tubaarkàlla waxtaan bi neex na kontaan naa trop ci yéen yàlla na leen yàlla defal jàmm ma jug préparé ñëw dof bi ma jug préparé ñëw Adamo de bu ma la ñuusee Adamo
Adamo xam nga la laa lay bëgg a yëgal du ma sa morom dégg nga sa ndey laa respecté ma nga jox ma cër yaa ngi dégg falaa yama yow yabaate nga torop mu naa Mame Ndiaye temps yi lan moo tax nga jox ma Adamo de la Adamo mii nga xam ni rab bi da koy tëjax chaque minute rab bi da koy tëjax de moo ma vocal naan ma Mame Ndiaye lu tax temps yi nga jongoma nga am ay leex non xaw ma la nag lan Adamo yabaate nga sa ndey laa respecté ma nga jox ma cër Adamo gën a yabaate ci yàlla bind waaw kay ma profité waale waxaale ci ummi gis naa Adamo di ci def lu rafet Adamo moo sonaloon ummi ak boos ñoo ñëw sama place di ree ba tëdd ndakate ñoom Adamo lim leen yàq di leen ko wax ñoom dañuy toog di ko reetaan lim leen naan yéen ay waay la fa ñi yéen a sonle yéen mayoo leen ñu jàmm mayoo leen ñu salaam la fa ñi jugati ngeen la fa ñi dugg na fii la fa ñi génn na fii la fa ñi lii ak lii ndakate ñoom loolu dañ ko daan ree ba sonn ndeysaan ñu jaaraale ci à partage ummi ñëw na sama place defal naa ko vidéo waxtaan naa ak moom ba ne ko dama lay defalal benn émission léegi yéen ñi nga xam ne yéen a ci bëgg a dugal seen loxo ngeen dugal ko ci ummi dañ ko war a opérer man maay jënd billet bi aller ak retour Italie lay opérer man maay jënd billet bi aller ak retour mais joxe naa sama participation mais nag Mame Ndiaye gis naa la nga ci voyage yóbbaale sa yaay coow li bëri mais ku nekk boo sa doon teral sa yaay. déglu leen Adamo dégg ngeen Adamo li may conseillé déglu sa papa gërëmu la. déglu Adamo déglu leen Adamo. nga voyage yóbbaale sa yaay coow li bëri mais ku nekk boo sa ñoon teral sa yaay mooy lépp loo mën a am sa àdduna te sa yaay gërëmul la sa papa gërëmu la képp ku la gërëm mën a gërëm c'est faux sa yaay ak sa papa tant que ñu ngi lay gërëm di la ñaanal rek yow xamal ne am nga ngërëmal yàlla am nga ngërëmal yonent bi boo deewee tey day neex sa àdduna nga dee dem àjjana dégg nga waaw suufu tëstanu yaay fa la àjjana nekk te koy doxal gis naa la nga dugg ci biir avion bi dugal sa yaay ànd ak moom dem voyage si jëm Dubaay coow li bëri loolu rek doy na sant yàlla ñu bëri bëgg nañ ko te mënuñu ko am lii la de boo amee def teral sa yaay di teral sa foofu laa rawante moo tax nag wax ji dina bëri de mais jàmm rek ngay am. dégg parce que la nga defar sa yaay la sa yaay gërëm na sa papa gërëm mënoo am lu bon du kenn. Adamo ba nga ma vocalé ci direct bi laa ko teg ci direct bi laa ko teg en direct non yaay jàmbaar nag moo tax réew mépp bu lay xeex yow it doo daanu ndax côté boobu moom yaa ci mën sama waa ji kenn du yow léegi dama leen di expliquer gis nga Adamo mii di seetluwoo leen Adamo ni mu changé doxalin gela ma ko ñor li muy wax ak li muy def gis nga Adamo ak lu mu mënti mel ci àddina ak li muy def ci réew mi ak réewandem fu mu mënti toll lenn rek mooy defoom mooy saaga yeeg yooyu mais day teral ndayam Adamo ku mu bokkal dimbali na leen Adamo man duma ko taay di wax chaque jour expliqué naa ko expliquaat que man mii barki Seydina Muhammad bokkoon na ku ma daan conseil ci sama sëy daan na ma teral ci sama sëy daan na ma yónnee xaalis man Adamo moo tax Adamo bi mu commencé génn di saaga nit ñi nii dama ko vocal ma ne ko yow lan moo la dal ak bi mu defee yaramu ne dama ko vocal ne ko yow lan moo la dal gis nga moom tamit dina jéng de waaye Adamo du ma sa daanu man maa leen ko wax fii laa leen ko waxee ci internet barki Seydina Muhammad moytul ma nit kuy teral ndayam am na genre nit ñoo xam ne teral seen nday ñoo leen téye nii teral seen nday ñoo leen téye nii Adamo dafa bokk ci doom yoo xam ne day teral ndayam barke alxuraanu karim du souhaité ko fleur du dara moo tax ma di ko wax moom xam na ma bu baax man ak moom dañuy déggante mais exemple laa lay jox barke Serigne Fallou Mbacké bokk na ci doom yoo xam ne dañuy teral seen nday billaahi wallaahi wal kitaabi bokk na ci doom yi teral seen nday Adamo li mu def ci réew mépp li mu wax ci réew mépp te gis ngeen ko chaque jour bu yàlla sax bu ngeen ko xoolee day gën a galant day gën a ambiance si àddunaam day gën a dund heureuse Adamo seetlu leen li ma wax xam nga lan moo ko may teral ndayam ak teral baayam tax man am naa ci lu ma leer ñoo bokkoon benn groupe bu WhatsApp Adamo ak Fanta Mbuub jaal Mbuub mii seen papay Adamo ak yaay Fanta Mbuub ñoo bokk nday ak baay benn doomu bàjjan lañu ak doomu nijaay Fanta Mbuub moo ma présenté Adamo waaye Adamo li ma daan defal sax daan ko defal Fanta Mbuub daf ma daan jàppale di ma may lu nekk billaahi wallaahi wal kitaab déggoo léegi moo ma vocal xamul ni maa ngi direct de mu daal di may vocal ne ma Mame Ndiaye sa jongo ma lan la ma reetaan ma ne ko du ma sa morom sa nday laa mu vocalaat ma ni ma gis naa nga yóbbu sa yaay waaye doo mës a daanu ci àddina li nit di am suufu àjjana doomu aadama mi ngi ci tànku yaay te loolu mu wax noonu fu leer la ko teg moo tax maytul leen ma ñun ñi ne ci internet bi rek amee internet bi di wax guddi di wax bëccëg maytul leen ñun genre yooyu
ñun dañuy teral sunu ndey dañuy teral sunu baay doom yi ñu ngi rawante ñiy teral sa ndey di teral sa baay loo mënti def ci àddina teralal sa ndey teral sa baay loolu boo ko defee nit mënulaa def ci réew mi lu la saf waaw bu ma jógee foofu damay ñëw ci jumeau Afia jumeau maa ngi nii ci live bi dama jékki-jékki saa rek gis leen ngeen envoyé ma seen photo yi nekkuma fi maa ngi Dubaï damaa dem Dubaï moo tax jumeau Afia daa mel ni dañuy anniversaire di leen wax joyeux anniversaire longue vie ci yéen lu ngeen dund doyul ñoom it ay nit ñu baax lañ gis nga leen nii aw jumeau Afia ay nit ñu baax lañ ay nit yu valeur lañu ay nit yu am personnalité lañ parce que man maa ngi doon def sama Kazu Rajab dama leen a yëgal ñu ñëw accompagner ma sama bis taxawuma ci sama bis vidéol ma ci sama bis di leen wax joyeux anniversaire longue vie ci yéen lu ngeen dund doyut dund leen ba seeni may di baawaan loo leen dund ci réew mi doyut barke Serigne Touba gu jumeau Afia maa ngi leen di ñaanal bu baax yàlla na leen yàlla defal jàmm ngeen di fekk seen anniversaire yi ay bisi di leen ñaanal bu baax a baax maa ngi ni ci direct bi sax di leen souhaiter happy birthday longue vie ci yéen loo leen dund doyul dund leen ba seen may di baawaan jumeau Afia nit ñu baax nit ñu am personnalité nit ñu am tonalité nit ñoo xam ne boolewuñu daraa ki wax xeebuñu kenn bis boo am boo leen woowee ñu ñëw vidéo la dugalee ko postel la ko daal di lay defaral seeni vidéo nit ñu baax nit ñu am personnalité nit ñu am tonalité dëkk Pikine bëgg deretu Pikine di dox rek te Pikine rek tax leen a ñor di leen wax happy birthday longue vie ci yéen loo leen dund doyul dund leen ba seeni may di baawaan. Sénégal ñoo la xamul ba ngay teral sa yaay booba yaa nga marché 5 ba ngay teral sa papa ak sa yaay loo am di ko yónnee say doom yow maanaam teral say doom ak sa yaay sa papa sa jar na yow nga réeree fa dee. bilaay ndeysaan Sénégal la xamul mais man xam naa la. bilaay ku daan am dërëm di ko bokk ak yaayam mais tey boo amee ay milliards jot a wax boo yore ay millions war a dimbali sa yaay yow nga daan teg ñu ne ndax famille yow bu doon yow kese waroon ngaa tëdd ndax amoon nga seen nit ñu baax. ñu lay defal lu baax mais da nga fasoon sa digg am jom pour mën a kenn di la bañ a ñàkkal sa fayda sa njaboot ak sa yaay ak sa papa. bilaay bu doon yow rek loolu dundal yomb la ndax amoon nga ay nit gars yi la xamul mais man xam naa la. dëgg la de bu tey bu la yàlla mayee ba ngay dimbali sa yaay ak sa papa loolu doy na sant yàlla. ndeysaan doo daanu de. bilaay yow da nga yàgg a tëral nit da lay yónnee xaalis sa nga jël ko xaaj ko ci digg bi jox ko ay nit toog. bilaay ndeysaan ba xam sa xol Sénégal la xamul réew mi la xamul yàlla dimbali la ba nga yegg fii nan la may jàmm te xam ne yàllaay samp nit yàllaa la samp. bilaay ndeysaan Adamo dëggal li ma waxal li ma ci xam àdduna xamuñu ko. dëgg la wax ju bëri nag baaxul tant que yaa ngi am sa ngërëmal yaay boo ko toog sa wet sa ngërëmal papa. ay waay Adamo kontaan naa de barki Serigne Touba ci direct bi laa teg lii nga may waxal billaay sama doom ji kontaan naa de barki Serigne Touba Mbacke yow xam nga ci dara bi may teral du léegi bi may ñàkk man du ma fàtte démb waa direct bi man du ma fàtte démb man dama koy wax Adamo bu taxawee wax ma dara dangay seet ci lu baax lam la mës a def nga taf ci lu bon lim la waxal na Adamo bu dee benn fan sax mës na ma koo giddi man Mame Ndiaye Savon mu metti lool ci man mu may yónnee naa ma toggal reer di ma yónnee naa ma jëndal yàpp barki Serigne Fallou Mbacke moo tax sama waa ji jàmm rek ngay am ku la yéenewul jàmm du am jàmm barki Serigne Fallou Mbacke ku la yéenewul jàmm du am jàmm maa jóg sax